bismillah coowal Ousmane Sonko day ma ngay commencé compliqué ci journaliste de mar di Italie ubbi tribune yéene kaay nañu may mën a nduur fay day waaw benn étudiant ci boppam kon moo koy xooxatal di ko xëpp na dana ko rey allahu akbar la ilaha illallah waaw parce que journaliste bi day nee na may mun a mi day seytaane nga bu mag liggéey bu bon bi gaa yi bëgg a def yaa leen koy defal jigéen bu dangereuse nga kii daal nañ leen jël bal dóor ko mu wàcc allahu akbar on doit la baat mar di Italie le soleil yéene kaay ne laal li ma laa na nga kiiraan yow Ousmane Sonko day waaw tribune yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar waaw daal dina ñuy tànn nag juróom-ñett ñoo xam ne ñoo war a rey Ousmane Sonko mi la liquidé ko kon politiquement la ilaha illallah dama ne la ay meeru ñing la wuri bay laa jàllo Demba Baba Yel Sow Mously Diakhaté Mamadou Dama Sall Fatou Ndiaye bu réew mi non aligné waaw Jéema Ndiaye Ba Pape Birahim Touré Adji Diarra Mergane waaw lan moo fi xew juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñeent dee ogum nañ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la suñuy dëkkandoo day la fa dee bariwul de keroog ba radiothérapie wu daan teg bi paane ñu am cancer Maroc ak Mauritanie de lañ doon fajujee dama ne la Mauritanie ngi ni lée léegi daf ñuy jàngal sax Gambie ngi nii léegi daf ñuy kokkali lii ñaaw na ca jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na sommet wu G5 Sahel ba ca Tchad waaw Macky Sall day mooy invité d'honneur Macky Sall de ak lu mu doon invité d'honneur bu ñibbisee ci réew mi dana xam ne suñ pétrole bi fàttewuñ ko déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji